bismillahi irrahmani irrahim li mooy xaaju fukkeel bi ak ñaar jëm ci ñaaxewaat rek ngir gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day jariñ jullit bi fii ci àdduna di ko jariñ ci àllaaxira jéemu jëm, njariñ lu gën fopp lu ko laneen lu dul moom di jariñ ci ñaari kër yi, di ko jariñ tamit ci këru diggante bi muy barzaq. li ci ay tegtal lépp nag te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko, saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim wax ko, awliyaa yi ak saalixuun yi wax ko, mënuñ suta andi lépp, waaye ñoo ngi ñaax suñ bopp di leen dollee ñaax yéen tamit ñu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, gën cee farlu bu baax, di ko bari lool, di ci roy suñ boroom ak malaayika yi alayhim salaam, ndax mooy lenn li nga xam ne moom la yàlla sant mbindeef yi ba noppi jiitu leen ca te di ko defandoo ak ñoom. ndax moo wax ci alquraanul karim, inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina aamanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. mu ne yàlla ak malaa'ika yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne kon yéen mbooleem jullit yi maa ngi leen di sant ngeen julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te sëlmal ci. kon ab sak munta gën a rëy ku toll ne suñ boroom subhaanahu wa taala sant la mbir ba noppi di ko defandoo ak yow. ndax suñ boroom subhaanahu wa taala sax ba mu digalee malaayika yi ñuy sujjootal aadama digalu ko woon sax malaayika yépp, ndax am na malaayika yoo xam ne bokkuñu ci woon. malaayika yooya dong ñoo ko def, ñoom ko digal. waaye lii mu sant jullit yi moom ci boppam da koy def, mu sant ko malaayika yépp tamit ñu di ko def. kon loolu ab sag bu rëy la ci nun. kon nan gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lu nu man. sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, ana xabibullahi taala walmusalli alayya xabibi, faman araada an yakuna xabiban lilxabibi falyukthir min alsalaati ala alxabibi. nee na man may soppeek suñ borom subhaanahu wa taala, kiy julli ci man sama soppe la. kon ku bëgg a nekk soppek suñ boroom na baril salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam ci soppek suñ boroom subhaanahu wa taala. ci leeral moom dane mooy soppek suñ boroom subhaanahu wa taala. kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam soppek yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. mu ne kon ku bëgg a nekk soppek yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nay baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon nanu bëgg a nekk soppek yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bisub aljuma. Ibnu Xajar nee na ci téere bi tudd ad-Durrul Mansuur
jële na lenn ci gaa yu baax yi ñu ne أن الاشتغال بها يوم الجمعة وليلتها أعظم أجرا من الاشتغال بتلاوة القرآن ما عدا سورة الكهف لنص الحديث على قراءتها ليل الجمعة ويومها من بسب الجمعة الجدقة ديك دف الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم مو أكو بيول جانجتي القرآن الكريم بمد سورة الكهف ngir njariñ yi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne moo nekk ci jàng suratul kahf bisub ajjuma guddik ajjuma sallallahu taala alayhi wa sallam nee na inna lillahi malaikatan xuliqu min annuuri laa yahbituuna illa laylata aljumuati ويوم الجمعة بأيديهم أقلام من ذهب وقراطيس من نور لا يكتبون إلا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم من سنبرم أن ملائكة يخمني كلير للين بند ملائكة يولك دون واتش لدل بسب الجمعة أقدك الجمعة دنيو يورك سيني لخنينا كيد يخمني كلير لن كو دفري أبدي أور ñoom nag dara taxu leen a jóg lu dul bind salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi jaam ñi di def ci guddik àjjuma ak bëccëg bi moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne akthiru alayya min alsalaati yowma aljumuati wa leylata aljumuati fa man faala dalika kuntu lahu shahidan wa shafian yowma alqiyamati mu ne dee leen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bisub àjjuma ak guddik àjjuma mu ne ku koy baril maa lay seede ëllëg yowmal qiyaam te maa lay ram nee na moom sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya yowma aljumuati 100 marratin gufirat lahu xatiatu 80 sana ku julli ci man bisub ajjuma téeméeri yoon def na ko jéggal bàkkaari juróom-ñett fukki at nee na ba tey man salla salaata al asri من يوم الجمعة فقال قبل أن يقوم من مقامه اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما 80 مرة غفرت له ذنوب 80 عاما وكتب له عبادة 80 سنة julli takkusaan bisub ajjuma bala ngaa jóge ci jataayub julli gi nga wax allahumma salli ala muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman juróom-ñett fukki yoon def na la jéggal bàkkaari juróom-ñetti fukki at dundal la jaamu yàlla juróom-ñett fukki at kon bisub ajjuma di ci def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam dafa gën sax fopp ci nga di ko def ci yeneen bis yi kon luñ ko mën a def ci yeneen bis yi lañ ko gën a fonk ci bisub ajjuma segam timit dañ ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci bésub ajjuma moo gën fopp di ca jàng alquran ba mu des suratul kahf xam ngeen jàng alquran ni mu amee solo alquran di waxe suñu borom subhanahu wa taala lu ko ëpp solo amul moo gën ci wax yi bu fekkee nag salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci bésub ajjuma moo ëpp bi yool jàng alquran ci bésub ajjuma ba mu des suratul kahf kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu am doole la lu am solo la ba mën nañoo wax sax ne lu ko ëpp solo amul